بسم الإله المريد سرقال أولين تود مدل مرسيال سنبو يلا درجال فبامبا أكبر رسول الله ميّن باو مدل مالك المرسيات خليفة الشيخ بمبس الآيات بنا قدار يصلي وجلاي أقدر جاي بايم بدون لاي بولا تقرق مرسيان دخم مايمان ci darajaam gëneelu weesu xayma ci yàlla jël sëriñ bi maa ko waar warkat bu mag ba war na Tuuba ak Daaru ka daan sogu muriidi day ma ci soobu jëm ci boroomam yàlla may mahboobu dem na ku nekk lu dee ci jublu nay lu mu xambaalu ko mooy lu jaglu xasu zaman xasu zaman xasu zaman nekkoon xalifatu ba tooge jarma fekk na day baaya ak magam jaara yeetal na ko yàlla seeru jëf jaar ma jooy ko marsiyaal ko wax jaroore mu def semal ma jëpp foore ma jëkk laa wax waxi Seexu Saaka te marché maam Cerno gëm ya baax dunya bu dul gëm sa xool yaale xayrul wara waa Makka bu ko jaare waaye la yóbbu Ahmadul Makiyu dellu si yóbbu Ahmadul Makiyu du bàyyi su maam Cerno Ibrahima kele di Xaadimu kele Maxduumu yooye bayi yàlla ko tay waa demu Sëriñ Falilu lay waaw waay xamaan Falilu jël na fi mbër mu am xorom da sàmm adduna war nga du da war sa bopp te xam naa ni léegi sa baraaje alarba jeeja xam si sin jantam ba mel na ni jeeja wam si sin bisam ba bisu keroog mboolem bu daan doon gal jeeri wax na jëm kër ndaw ni biire xali gërëm xol yëpp maase tàng ranko yi yurum di tuuru jël ya ràgg wati ak wati def ay jooxe jëm ci këram yàlla bu mbiri sooxe muriitu ku xaadiru ku tijaanu ñëpp ko jooyo kasa sultaanu
njaqeera tabbi ca xol fukuraasiyam ngir ak demam xarit bi seetal mbir yi yéen yu mag ya woon fa alok Tuuba jooy nañu ngir xam ni moo di sang baaw bisu keroog ka wuutu tooge jël ba rakam ju maanu tabi ak taaram ba moo ñëw këram taaw ba jox ko mbir ya waa Mbàkke ñëpp teew di seede mbir ya waa kër Sëriñ Tuubaa ñu ko waaru bisu keroog ranko yi yul di tuuru keroog Sëriñ Cheikh Mbàkke Sayfu Diine teewe na mbir ya jooja waay du tuuru nee nañ bisub keroog la xëy di woote waa kër ga bég lool ndeke nar na joote wir naa pelam ku nekk na dem ci soxlaam sol sër yu laab di joxante ay karaam bisub keroog dellu na watluy naanu lay woyam bi sang moo kéemaan foli li wanqaasi garab fali lu wanqaasi garab ya def mbaar te digam ak jumaa ja doy na mag waar bu dara doog fi saa digga Cheikh Bamba la wax keroog ndekete lëm na biir ba dal ni murid yi ngeen abal ma tuuti laaj ko lañ turoo ko bu jawaate ba dellu see ñu fekk mbar ma soon ni jël mel ni dafa yam ak ab joona naka dewoo dundilaal xaaliquun ginnaaw nañu fabru ko yóbbu iliin bisub keroog di xew di xeeti xar baax kenn mën ko lim gëm ko doy naag baax di àllarba lañ ko rob fa Tuuba fekkoon di Mustafa ak baayam ba fekkoon na kees gañ defoon kees gañ toloon yaaram ba def ko ca biir yóbbu ko Tuuba kees ba ma mu dencoon di ni moo ko gaaral ca yooya fan bekra bañ koy waajal moom lañu fop def ko ca dem fa baayam rab ko fa penkoom tuuti moo bari ndam ñu teew bisub keroog di waajal mbar ma kenn mën la xam seen lim baraw na xayma rakam Sëriñ Abdoulaye yaaram ba Suwaybu Mbàkke may santam ba Bamba doomi Amdi Mustafa mi Sëriñ Bashiru Mbàkke Mustafa ak Sëriñ Afiya ak Daaru Salaam waa Daaru Muti ñëpp teew doona malaam yu am ay mahnaa waaye di leen dewaral ak coono Sëriñ Suwaybu Mbàkke doomi Bamba moo ko juree Saadix gëm na Bamba Cheikh Mudu Xabaan xaritam di waayam xolam ba jeena ngir digam ak ni jaayam bisub keroog mbooleem lu doon malaaka Yàlla yabal na leen waru naaka alayka aljana yaa ngi koy sargal naa mar na xawsul wara di màggal mu xusi njëndi yëppay Daaru Salaam dëkk rijaal yu magi Rabbuna Salaam ridwaanu bil koy yul yëppi xel misi ye jib gën ga daal di sàll bisub keroog la ba bay jub Tuuba ginnaaw rabam ba ñuy defar baram ba mi desatul góor ñaa jigéen ña mbooloo mi lu xute weer weri ma koolu ci su keroog wuni mel ci saayir musula am fa Mbàkke ñëpp a ngay ser yaa ngay bagaloo saa di xabaar sunu Saadix Ba el Sëriñ Fallu sunu Saadix Ba moo gëni Tuuba fekki Seex Bamba dara du sax déedéet
wakiilu di jaamu Yàlla tey nangoo góorgóorlu yaa ma wasisil la feeñ fa Tuuba am na ñu naan Daaru Salaam la booba te mooma at la mbër ma génne daayu sa jisi Tuuba Mbakke ñëpp waaru aljuma tey Kazu Rajab la tàng jubililaay may bàkku ne nañ keroog daam dani duñu ko nampal feeg jant bi soog buñ ko jox toqantal bisub keroog wax ne Rasulullaay ñëw na fi ngir juddoom ji doona laay ili Abdullahi moom la Isa waxoon di biim ñu reel ko Muusa buur ba defoon bam mën a wax ci miimur moo def keroog ba mën a woor amul lor bi tax taway naa maaloo nastaaxu alayka ya akramul xalaaqu bi tax taway naa maaloo nastaaxu alayka ya akramul xalaaqu ba gis ba dellu see ñu daal koy ngénte lamp ni liir bi dana toog ba yaate sëriñ bu mag ba moo ko tuddee Faadilu mu yor ngëneeli doon faridun kaamilun Cheikh Bamba ab junjam du moy ni Faadilu kono ko muy mafdoolu mbaa muy jaaylu mënula am bu kenn werenteeg baaxam walaay man xam naa ni moo di yaaram wàllu ndeyam ba woo ca waa bu soobe ca ay sëriñ lañu ila xayoobi leerum gëneel ga woon ca Soxna Jaara fekk nga ca leer ba na dem ci daara foofee la jànge alxuraan ba mokkal ci at yu néew wa néew la dal di àggal